dal leen ak jàmm fii ci seen YouTube VBTV di leen wax ngeen abonné te ngeen bës cloche de la notification pour bépp vidéo bu bees mu dugal ngeen mën kaa jot. asalaamaaleykum sama maam na nga def yaa ngi ci jàmm bu baax. waaleykum salaam Saliou ñi ngi ci jàmm bu baax a baax alhamdulillah wàcc nga. waaw maam booy wàcc naa léegi. wàcc nga bismillah jàll sil toog sama sët bismillah kaay toog fii ci sama ana Lamine nag wàcc ngeen yéen ñaar baareen ngeen ba suur rek. waa Lamine wàcc na mi ngi ci biir sax moom reneen ba suur kay mais maam tey jii moom dafa am lu ma la bëggoon a laaj. waaw sama sët bismillah loolu lu mu. maam man kat dama jaaxle dama amoon ñeenti xarit yoo xamante ni si ñoo daan ànd guddi ak bëccëg waaye nag li ñu dal nekkul lu yéeme trop moo taxoon ma ni xaaral ma wax la ko rek ba xam lu si sa xalaat. dañu nekk kat CM1 sama xarit bii di Lamine nga xam ne xamoon nga ko bu baax mu bàyyi te lépp problème mu famille la rek te mi ngi nekkoon ku bëgg jàng lool bàyyi ci école bi. ñu demaat fi nga xamante ni si moom mooy CM2 sama xarit bii di Baara tamit bàyyi ñu demaat fi nga xamante ni si mooy 6e Aïcha bàyyi ñu demaat fi nga xamante ni si mooy 5e Khadija tamit bàyyi nga xamante ni si tey man dong maa des ma lay laaj nag loolu lu ko waral ak ñooñu leen bëggee jàng lan moo tax seen parents yi seen problème mu famille ñu ci dugal gone yi. sama doom laaj nga lu jara laaj loo xamante ni si ku nekk war na laaj question boobu ndax kat réew bu demee ba mag ñi bëgg a wéer seen am-am seen kàttan seen ndekki seen reer ci ay gone yoo xamante ni si jàng leen toll ba mu jaral leen di leen daggal seenum jàng di leen ko yàqal wala ñu jël ay problème famille yoo xamante ni si yoonu gone nekk si ñu bëgg ko see dugal ba yàqal ko am jàngam kooku yàqal nga gone gi loo xamante ni si mënoo ko kaa delloo. ndax mag mu ne loo jàng boo màggee di nga gis loo xamante ni si dese na la ci am jàng loo xamante ni si bëgg nga kaa jàng waxuma laak nag ki nga xamante ni si lim war a jàng sax tam yombut ci moom tam nekk priorité pour mu war kaa xamoo ko kooku nga yàqal ko yoral nga ko àq bu rëy. Sénégal nag moo toll foo xamante ni si tegatun fenn njàng defatun jàng mooy dara da ngay dégg sax gone yi di foowee naan réew mi moom da ngay lijjanti ba tekki rek waaye nekkul ni am njàng moom moo lay tekkiloo nga gis ñoo xamante ni si njàng mi dañ ciy fo comme ni mu leen neexee diplôme yi nga xamante ni si dañ ko daan jox ñu jàmbaar ñi nga xamante ni si jàng nañ jaar ci ay examen ay nattu ba war a am diplôme ñu jox leen ko léegi diplôme yooyu passeree lañ koy def nga xam ne ku xamul dara sax mën naa am ay diplôme yu bari denc ko ba nga xamante ni si jàng bi amatul benn valeur te sama doom jàng dafa nekk lu am solo ci am réew. loo xamante ni si réew mi buñ ci réussir rek réew ma dana baax mais buñ ci suuxee rek réew mu suuxee suñ Sénégal gi nag tey fi mu toll nii yëpp guddi yi nit ñi di jóg ka daanu yëpp ñàkk a jàng moo ko waral ak njàng mu suuxee. maam li nga wax ni lépp ci jàng de kon jàng lu am solo la lan moo tax nga ni jàng mooy li gën ci réew te yeneen yi nekk fi ñu gis nit ñi di musique di tekki ñi nekk ci lambo bi tamit di tekki. ñi nekk tamit ci fecc yi di tekki ak yeneen yoo xamante ni si nit ñi ngi ciy tekki léegi naka la njàng mi gën a yooyu yëpp te ñu bari ñu gis leen ñu nekk ci yooyu te jàngoon. sama doom nit ñu bari seen gis-gis mooy suufe tekki day mbir la moo xamante ni si nit ku ne yàlla bind la li nga war a am waaye nag nit ku ne yàlla daf la bindal xel bëgg ngay xalaat jox la mission boo xam ne danga ko war a yeggale. ab jullit bu ne feek mi ngi gis ay yéefar ci kanamam am na mission te mission boobu jàngal ko fay mooy tax mu matale ko képp ku nekk sam réew am nga lu la war sa digganteeg sam réew ci toppatoo ko ba mu jëm kanam te loolu lépp jàngal kay may ak yeneen yoo xamante ni si masuliya doomu aadama lay nekk te doomu aadama bu jàngut du ko man exemple rek
est-ce que mas nga gis ab fecckat boo xamante ni si dafa fecci ban fal ko mu nekk président réew, wala bërikat boo xam ne dafa bëri ban fal ko mu nekk président, wala caaxaankat boo xam ne dafa caaxaan ban fal ko mu nekk président ni ko yow la dénk suñu réew? Non, doo ko mas a gis. boo demee ci assemblée nationale fi nga xamante ni si fa la kàddum réew mi nekk, ñoom ñoo ñuy nasal di noccil. est-ce que fekk nga fi woykat boo xam ne dafa woy ban tabb ko dugal ko foofu? est-ce que fekk nga fi bërikat boo xam ne dafa bëri ban tabb ko dugal foofu? déedéet, mukk doo ko fa fekk. réew mi bu jaxasoo woon ba na war kaa lijjanti, duñu woo ab woykat mu koy lijjanti, duñu woo ab fecckat mu koy lijjanti, duñu woo ab bërikat mu koy lijjanti, waaye ñi jàng doo nga koy lijjanti. bu fekkee ci wàllum wér-gi-yaram la, médecins yi ñoo koy lijjanti te ku jàngul mënoo faa dugg. bu fekkee ci wàllum yorinum réew mi la, waa gouvernement bi ñoo koy lijjanti te ku jàngul mënoo faa dugg. bu fekkee ci wàllum armée la ak lu jëm ci wàllum kaaraangeem réew mi, ñi jàng ñoo koy lijjanti waaye ñu jàngul duñ ko lijjanti. bañ na ko ba yu baree bari bala nga ko mën a nekk ci réew mi faawu nga jàng, waaye nag boo jàngul nag ab samba booy nga mën a nekk koo xamante ni si dañ lay utiliser di la def loo xamante ni si waroo ko def, loo xamante ni si boo jàngoon génn si. gis nga sun réew mi feek ñi ngi yor ay ponkal yoo xamante ni si dañuy yor doole te duñ jàng, ñu leen di bàyyi ñuy am alal ci biir réew mi di mën a def lu leen neex, boobaa sun réew mi ginnaaw rek lay jëm. buñ jëlee ay fenkat, ay caaxaankat, ay workat teg leen ci kaw tamit ñoo xam ne xamul dara, sun réew mi ginnaaw rek lay jëm. waaye yéen gone yi ñu mel ne yéen a war a góorgóorlu jàng, xam fi ngeen di teg seen tànk, teel a segg seen réew, xam ñi ngeen war a fal ak ñi ngeen wurta fal, te bañ di fal ci kii neex na ma wala kii rafet na. lu nekk ñu koy teg si xam-xam ak capacité nit ki ak fi nga xamante ni si mënee na fa. ndax réew mu ne bu doon ndaw ñi 100% lan, 90 yépp koo si jël war na mën a nekk président, war na mën a nekk koo xam ne boo ko joxee réew mi mu diriger ko comme na mu waree. loolu nag fu mu am mooy waral que kun fal rek di nga xam ne yow mii kat liggéey tax ñu fal la. di nga xam ne tamit ñi la wër ñëpp ay borom bopp leen, ay borom xam-xam leen, nga xam ne kooku liggéey rek lay def. waaye bu ñu demee ba réew moo xam ne politique bi ñeenti nit a ko yor, ñeenti nit ñooñu ku ci nekk sa parti bopp nga yor, ku si nekk jubboog sa morom, jubboowoo ak sa morom, te ku nekk bëgg a wax ne réew mi ma ñor, loolu dafay doy waar torop. ndax bu fekkee ñëpp réew mi leen ñor rek, bu kenn ki toogee ñi si war na mën a ànd liggéey. waaye nag bu ñu demee ba réew moo xamante ne si booy fal sax da nga naan kii moo fi sës, réew moomu ci torox la nar a jëm. kon sama doom, góorgóorlu leen si njàng mi, donte sa xarit yaa ngi bàyyi ay problème mu famille la, waaye lépp lu mën ci gëstu nan ko def. yow tamit lépp loo mën ci gëstu nga def ko, bu ko defee yàlla dana leen jàppale. maam man de dinaa góorgóorlu bu baax a baax si sama njàng mi, fas yéene nekk président, ndax kat gis naa ne réew mi moom li fi nekk kenn mënu ko changer ci ay ministre wala ci ay député, ndax ñoo ñépp ci suuf rek lan nekk, te kenn nit ku nekk ci suuf di yuuxu rek ñi ci kaw mën laa bañ a dégg. waaye boo demee ba ca kaw taxaw fa di yuuxu, ñëpp dinañ la gis. te lépp lu ma man ci sama réew dinaa ko def, sama bakkan bi laay jël jox ko sama réew. sama doom, li nga wax day réew yu bari ci lan développé. ay nit ñoo toog jaayante jébbal seen bakkan seen réew, lépp lum laaj ñu def ko ba réew ma àgg fi mu àgg. loolu day boo ko defee demal la si ñaanal bu baax, ñaanal yàlla jëmal la sa kanam, te wutal la ay àndandoo yu baax yoo xamante ni si di ngeen ko mën a ànd liggéey. ndax Sénégal ñàkkut ay borom xam-xam, ñàkkut ay jàmbaar, waaye nag ñu nu àndal rek lan ñàkk. bu nu amee ku leen may loxo rek ñoom ñëpp jug. kon sama doom, tegul ci yoon wu jàng, da nga jub, da nga jubal, da nga fexe ba sam réew bul nangu bokk si ñi nga xamante ne si dañuy dund ba faatu te seen réew du leen fàttaliku, seen réew du leen namm, seen réew du leen bàyyi xel. jéemal a nekk koo xamante ne si da ngay jariñ réew mi di jariñ ndawi réew mi, te bul jiital sa intérêt mukk, jiitalal intérêt réew mi. lépp looy teg nga doog ko see teg, ndax kat boo jiitalee sa intérêt bis dana ñëw dara bu taxawee nar a gaañ réew mi te sa intérêt nekk si nga def ko, bàyyi mu gaañ réew mi. loolu nag ñu bëree bëri ci politiciens yi moom moo leen dal. waaye bu fekkee da nga jiital intérêt réew mi, sa intérêt, donte da ngay ñàkk sax, donte doo ci am intérêt, waaye bu ci réew mi naree jariñu rek dina la jaral nga def ko. kon sama doom, maa ngi lay ñaanal di la wax nga góorgóorlu bu baax a baax, da nga soññi sa xarit yooyu, lépp lu mën ci gëstu ñu def ko. yàlla na leen yàlla jàppale yéen ñëpp. merci maam.
jërëjëf ci conseil ba suba ak jàmm.